Maroc yi de Gambie États-Unis mbedd mi demoon États-Unis Modou Lo moo ma yóbbuwoon États-Unis may liggéey caaxaanu ma de Cheikh Niang moo am problème dinaa ko dóor ba mu dee wàq ba mu xóot nëf na ci suuf ma woo Modou Lo dalu waa déclaré mu jullee ba pare mu suuf barke Serigne Saliou Mbacké loolu sama gëm-gëm la mais tay état bi lan la ana peel bi peel bi nag peel bi namp 9 ans sama taay 4 mètres 50 waaw loxo bi 3 mètres 95 waaw man namp 9 ans mbër feeñ na waaw mbër màgg na biir bi xóot 9 mètres ci suuf sama largeur biir bi 4 mètres 40 ma am sama objectif ak sama gëm-gëm ne la fi dóor nday mbër mu dee ma wàq ba ay waay Elton mais Elton lan nga mën a wax gars yi le 24 da ngay xeex wala da ngay bëre ma taxaw bu taxawee dama koy dóor mu daanu bu naawee ma capté ko wàq ba mu xóot suuf ay waay Elton ngi noonu waaye